بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV seen mbokk Khalifa Babacar Kandji ñu bëgg a ñëw rek def jàngat ci ki nga xamante ne mooy Ahmed Khalifa Niass ci kàddu yi nga xamante ne moom la jël yëkkati ci guddi yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon guddi goo xamante ne guddi gu tedd la ñu war a jàngal leneen moom mu ñëw ci wax yoo xamante ne wax dëgg yàlla bi ma ko déggee rafetlu ma kàddu yi sa xeeb naa ko ci kàddu yi nga xamante ne moom la jot a yëkkati su ko defee rek am lu bëri loo xamante ne mën na ko jàngale ci guddi gi mën na ci jàngale jikko yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay jikkoom wala yi nga xamante ne moom la doon muñ wala yi nga xamante ne daawaay yi mu doon def jëf yi mu doon def ba nit yi di ëlbatiku di dugg ci islam def ci ay mbooloo di dugg ci la nga xamante ne mooy islam yooyu yëpp mën ci war a jàngale di jàngale tamit jaar-jaaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala tamit mën a jàngale tamit li nga xamante ne bëri na ci la nga xamante ne mooy ci juddu bi yonent sallallahu alayhi wa sallam waaye nag deful loolu yëpp waaye mu nekk fa di wax yoo xamante ne amul benn njëriñ si diggante man ànduma Ahmed Lo wax dëgg yàlla ni muy doxalee wax dëgg yàlla ànduma moom waaye nag dëgg su amee rek da nga koy wax yi mu jëmale kàddu yi nga xam ne yëkkati ne ko jëmale ki si ki nga xamante ne mooy Ahmed Lo ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko kàddu yi nga xamante ne kàddu yi ñaaw la kàddu yi nga xamante ne waru ko woon sax wax dëgg yàlla di yëkkati loolu kenn du ko rafetlu et puis kii nii wax ne moom amuñu ñoo xamante ne topp nañ si ginnaawam mi moom Ahmed Lo mi Ahmed Khalifa Niass am ñi nga xamante ne topp nañ si ginnaaw mu war a au moins que mu war a jox ñooñ sax orma pour ñun waaye nag deful loolu yëpp di fa wax ay wax yi nga xamante ne wax dëgg yàlla amul benn njëriñ ay Ousmane Sonko may naa ko ka nga xamante ne mooy Adji Sarr wala di wax Ahmed Lo ay bin am kun li nit ñi jigéen taga seen digg waaye wax ji suufee war si jàngale lu bëri waaw si wàllu alquran wàllu sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mu bàyyi fu loolu yëpp dugg si yi nga xamante ne amul benn njëriñ sa day suufeel sax bërëb bi nga xamante ne bërëb boobu la nekk si bërëb bu tedd si ki nga xamante ne mooy Ahmed Niass di wéy juróom nekkoon foofu wax dëgg yàlla wala ki nga xamante ne mooy papa maamam sax Abdoulaye Niass ñëw Ahmed Niass ñëw mi wéy juróom doon nitu yàlla doon nit ko góor goo xamante ne góor gu bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba pare léppam rek mu tekk si alquran ak sunna waaye ndek xamee ñu ko benn loo xamante ne rek caaxaan la waaye kii moom wax dëgg yàlla jëf yi muy jëf ku ko dégg rek da nga koy xeeb si la nga xamante ne mooy jëf yi nga xamante ne jëf na ko waaye nag sa koo xamante ne yaa ngi dem ba am plus de 80 et quelque yow li la dese si àdduna bëreetul ëllëgee na jël sa lépp wëlbatiku jëmale ko si kan xamante ne mooy yàlla ak yonente bi xam nga di jëf-jëf ju baax ku la tooñ ne jéggal ko di taxawaayu kilifa waaye deful loolu waaye nag di nekk fi di dàgg sant ay xale di dàgg sant ay xale wala di wax naka su dul noonu su ko defee rek ñoo ngi ñaawlu loolu bu baax a baax yi nga xamante ne moom la yëkkati si guddi googu mooy guddi gi tedd gi mii moom ak keneen koo xamante ne jëf na jëf ji ñaaw si guddi yéen sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax waaw ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax amul kenn koo xamante ne dégg na kàddu yi mu yëkkati rek mu kontaan si kàddu yi parce que kàddu yi ñaaw na sa amul teggin amul worma sa xam-xam balaa mi am njëriñ fekk xam-xam bi ànd ak teggin ànd ak orma kon su ko defee rek di ko ñaanal yàlla dimbali ko ba xelam bi mën a ñëwaat parce que man dama yaakaar ne xel bi nekku fi parce que kàddu yu suuf yi muy yëkkati nii dama yaakaar